وصرف سريع الإسيرين وتصرفا جملة ما يفسد عن يدي وعن دار شريعة حيث عن وتدخل المسرع في يدي وفي داري وثابتا بالهادي الوفي. kon Baye Mbaye Gueye moo ñu àggaleel daan ñu indil nag li nga xam ne mooy dëgg-dëggi yokku waxtaan wi muy diggante sëriñ bi ak Mame Thierno. diggante boobu naka lañ ko mën a seetantalee ban bind man taalibe murit bi moom laa mën a jëlee ci diggante Mame Thierno ak sëriñ bi ci li nga xam ni ko sëñ Abdou Khadre waxee sànq rek ni ñoom seen histoire ni ko alxuraan junjee itam laqad kaan lakum fi qasasihim ibra dañ ko war a jël mu nekk ay bind yoo xam ne dañ ci jariñoo diggante boobu nag mooy li nga xam ni moom la ñu sëriñ bi war a indil di boroom xam-xam di bindkat di ni ko noonu itam taalifkat ndax mboolem wala boog ñu bari ci njabootu Mame Thierno gi ku ci nekk bi nga dëddoo Baye Mbaye Gueye mii ngeen gis bind na ci moom marsiya waxtaane histoire am xamle ko bàyyi ko fi kon kàggu la goo xam ni nun murid dañ ko war a jariñoo kon loolu rek li ma ci mën a wax mooy lim fi indaale ci ay njariñ muy téere yi mu nekk loo xam ne nañ ko bàyyi xel bu baax a baax bu daanelee kàddu gi man cee jël bu ko defee di ko wettali ko kon Baye Mbaye Gueye kon dañ lay joxaat rek kàddu gi ni la ko sëñ Abdou Khadre ubbelee nga dikkalu nag ci ndaññaam ak xarnu bi muy Mame Thierno ndaamal daaru bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Daarul Mouhty mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Mountakha Bachir ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Serigne Touba gépp ziyaara boobu nag dama koy teg ci loxol Serigne Mame Samba moom Cheikh Mouhamadul Mourtada mi caatum Serigne Touba di nuyu ak a ziyaara ki fi toog toogaayu borom Darou Mouhty muy Serigne Khalid ibnu Walid nuyoo boobu dama koy teg ci loxol Serigne Khadim Mbakke moom Serigne Abbas Mbakke mi doon ñeenteelu xalifa borom Darou Mouhty ngir mu tegal ma ko ci loxol Serigne Khalid waajuram ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom Darou Mouhty yépp di nuyu ak a ziyaara mbokki taalibe yi nga xamante ni bis bii di am na mbokk mu ko wax léegi ñaar fukki fan ak ñeent ci aw baraxlu la borom Darou Mouhty fekki sëriñ bi fukki fan ak juróom yi nga xamante ni moom lañ koy màggal ci ndigalul sëriñ Fallilu Mbakke mooy bis bi borom Darou Mouhty tëdd tawat ji ko yóbbu juróom-ñeenti fan la ko tëdd soo demee ci marsiya ba sëñ Moussa Ka ma nga naan fukki fan ak juróom la xëy di bóoru ñu naa bayit mu dal di muuru nitti fan ak ñeneen weeru Shahbaan di alxemes la di meles réer soodaan Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké doon ñaareelu xalifa borom Darou Mouhty wax na ci màggalu Darou Mouhty 1984 ni baraxlu yu borom Daaru wàcce bi mu demee bay jub si magam Cheikh Mamadou Hawa Balla mi njëkk a wuutu borom Darou Mouhty jox na ko ndigal ni ko bindal leetar Cheikh Moustapha El Kérim di maami Cheikh Abdou Khadre Jili Ba nu ñaan ko ndigal ngir roy ko ci Hijrin Muharram roy ko ci màggalu ñaar fukki fani Tamxarit muy ñibbisig sëñ bi sëñ Modou Moustapha jox leen ndigal ñu màggal ko le 16 août 1944
ba muy dellu si ba baraxlu wa dellu see ci ñetti fan ya 1945 ci le Cheikh Moustapha El Kérim fekki ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. kon màggal gi ñaar fukki fan ak ñeent lañ ko daan màggal li ma bëgg wax rek mooy màggal ngeen màggaluk Daarul Mouhty lu tax àllarba lañ ko màggaloon yéen ngeen def ko gaawu ñaar fukki fan ak ñeent ci baraxlu màggal nañ ko fukki at ak benn ci lël boobu muy date boobu en 1955 bi Serigne Fallou nekkee ci liggéeyub jumaa ji saa bu ñu daan toji carrière sëñ moo daaw ball day màng dëkk bi góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ñu dem toji carrière en 1955 ñuy toj carrière ba baraxlu di jege si bi màggal gi jege see sëñ moo daaw ball dem ci Serigne Fallou ni ko dañ doon laaj ndigal de ba xam ndax dañuy dem màggali dellu si wala dañuy toog toj carrière sëñ Fallou ni ko toog leen toj carrière ba màggal ga jeexee la ko bind leetar xamal ko ni ko bis boobee nga xamante ni ci la sëriñ bi bàyyi ko woon Gabon wàcc Ndakaaru ñëw Ndar yónni maami sëriñ Yuusu Jenn di borom njenneeg lagan ni ko demal wooli ba Ceerno Daarul Manaan keroog Cheikh Issa bi ko fekk ne am na ko sëriñ bi yónni woon waaye yoon wa yeex mu jaar kokki di wër mu wax Cheikh Issa Dieng ni ko demal wooli ma Ceerno Daarul Manaan Cheikh Issa jël saxaar wàcc ndànd takk aw fas këram takk cag teg dafa dawal faso ba faso fàcc mu tekki teg ga jëndaat weneen fas takk ca ak teg daaneel na yetti fas dooga jël tànku boppam ba di ñukk ba bi mu egsee Daarul Manaan dafay xëm ñu di ko sotti am ndox mu laajte ni ana sëriñ ni ñu ni ko maga Touba ndax xam ngeen ni sëriñ bi en 1895 fin mars la bàyyi ko Touba dem Mbakke Bari tubaab yi ni Touba bu fi kenn dëkkati nga xamante ni borom daaru dafa wutoon ay taalibe bàyyi leen fa ngir ñuy saytu kaakey sëriñ bi sama rakki maam ñu di ko wax sëñ Mor Jobbe Sil les années 60 ànd na wala waaw 60 ànd naag sëñ Abdou Khoudoss ñuy màggali Touba bi oto bi duggee Touba mbooloo mi bari ba oto bi xamul fu muy jaar sëñ Mor Jobbe ni ko man de sëñ Touba jaaxal na ma ndax dëkk bi de am na bis ñaari dongo yi fi nekkoon ñoo fi fanaan ma ñëw ñetteel leen ndax booba bu nu far mangoo ca daara yi jële di daara yi fetto dañuy gor tagar mooy bant yoo xamante ni bant yu jub la dañ ko daan gor wut derum nag seel ko rabbe ko lu mel ni ak basang wut ay jën ak ay gàll ñu di ko def ay lal di ca tëdd moom la ñuy wax lalub tagar mu ni ko booba dañ daan gor tagar jaay ko ngir am lu nu woddoo keroog dëkk bi ñaar fi fanaan ma ñetteel leen te loolu màggali 1960 la bi sëñ Issa toogee borom Daaru Muxti ñëw mu ni ko sëñ bi moo lay woolu ñu daal di dem bi ñu àndeek sëñ Issa am na dëkk bu ñuy wax Yolma ci booru Cilmaxa bañ fa ñëwee bëggoon nañu ñu dal fa ñu berndeel leen ñu xam ne ni sëriñ bi mooy woolu borom Daaru Muxti bañ fa bàyyi ko ñu ñëw ndànd sëñ Issa jël fas ya jox ko sant ñu yóbbu ko këram ñu jël saxaar ñëw Ndar bi ñu egsee sëriñ Maxtaar Samba Diop doomi ndey borom daaru la ca la àndoon nee na bi ñu egsee borom daaru bi mu gisee sëriñ bi dafa raam ba egsi jox ko ñaari loxoom sëgg fa munta wax sëñ bi munta wax nee na mu di fa sotti ay rangooñ ba sëriñ bi ci boppam moo mujj jàng ay alquran ñu doog a dellu si ba mën a jàmmante ndax fekk na booba bu dee ci xamar yooyu la muy ci ati jullit yi juróom-ñaari at ak juróomi weer ak fukki fan ak juróom-ñett yoo xam ne gisante wuñu mbég moomee nag moom la sëñ Fallu joxe ndigal nii nañ ci màggal Daarul Muxti
kon gis naa fi ñoo xamante ni bi ma leen gisee sama yaram daa daw sëñ Yuusu Jenn sama xel dem na ci sëñ Issa kii nga xamante nag mooy maître d'œuvre bi di sëñ Ahmadou Ndiaye dafa naa yaa ko wax léegi sadaxatu jaariya boobu ku màggaleti Darou ci Europe dana ci am ab yool ndax màggal gi ça fait 2 mois maa ngi moom li ñu échangeante ci ay message ëpp la 2 téeméeri message borom Darou ñor ko mu taxaw ci bokk yi fi nekkit fekk si ko ndax am na noonu bu ni meloon bu bëggee woote màggal gi dañ na nan ko seetaan waaye nag noonu lay mën a mel Serigne Ahmadou Ndiaye soxna May Munatu Soxra mi Serigne Aydara tudde soxna May laylatul xadar mooy waajuram soxna May Serigne Aydara borom Daaru Mouhty noona ba ca maam Maaram waaye Serigne Ahmadou Ndiaye soxna May Serigne Aydara soxna Safiyatu Jaxate moom Serigne maam ma Jaxate kala moom bëgg gi mu bëgg maamam daf ko wone te wone wu ko ci ay wax waaye ci ay jëf la bu luy amee tey moo ko woote bokki taalibe yi jàppale ko kon noo ngi lay ñaanal fi nga bëgg a egg yàlla nga fa egg ci daraja yi sa maam ja soxna yële am na soxna su fa nekk ma nga bàyyi ko Italie ñu di ko wax soxna Busa Njaay maamam Serigne Soose Njaay ci jàngalekat yi borom Daaru Muhti yi gën a mag ba soo demee ci étude bi nga xamante ni noonu Serigne Touba bu mag bi di Paul Marty def na ko ba mu demee Mbàkke Kajoor ma ngi koy cité muy Serigne Soose Njaay maami soxna Busa Njaay moo jàngal Serigne Abdul Xuddus mi doon ñaareelu xalifa borom Daaru Muhti moo jàngal magam Serigne Abdourahman moo jàngal Serigne Ousmane Mbakke moom it loola lay xañtu ba ma nga bàyyee ko Italie ñëw ci màggal gi kon moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare di ziyaare jëmm ji nga xamante ni bi disponibilité am ngir Serigne Touba fu ñu ko soxlaa muy sëñ Murtada Mbuub rek jekk na gis naa fu ñu ko yóbbu Europe mu waxtaan ba pare ci ab couloir la fanaan waxuma la ab hôtel waxuma la mais ci couloir la fanaan waaye di nuyu ak a ziyaara jëmm joo xamante ni daf maa yéem muy sëñ Souleymane Thiam yal na la Serigne Touba taxaw yal na nga làq ngërëmul Serigne Touba bu loolu wéyee nag dafay am lu leen di yelwaan yéen murit yi loolu mooy lan dafa am jëmm joo xamante ni bi ma ko gisee ci saal bi man daf maa def ab jël muy Serigne Habib Diarra Male bokk yi man Habib Diallo manaan Diarra Habib Diallo seetaanuma football ñoruma waaye jëf ji mu ma jëfal ñëw ci bisu borom Daaru Muhti bi mënatuma koo fay moo tax maa ngi ñaan ci darajey alxuraan ñi fi jàng darajey xasida yi Serigne Touba yi darajey yéen murit yi daje seenum koom ngir Serigne Touba nu ñaanal ko yàlla na doon ballon d'or li tax ma ni ballon d'or mooy mel na ni moo gën a kawe ci fa muy yëngu wallahi lazim su ma ko doon joxe tey moom laa koy jox ndax mënatuma koo fay man dama amul lu may borom daaru kii wax na ko xam nga lu tax sama maam la borom Daaru Muhti njëkk am ci ab taalibe Massaër Syll bàyyi ma ko jox sëñ Mor Anta Sali en 1871 ca Patar ba mu jógee Saloum mu nekk ak sëñ bi ak borom Daaru Muhti 1880 sëñ Mor Anta Sali sañc Mbakke Kajoor ñu teg fa 2 at mu wàcc liggéey sama maam ànd ak sëriñ bi def ko sëriñ ñu ñëw Mbakke Bawol dem Darou Salaam Touba ba Mbakke Bari googee dafa am lu sëñ bi wax léegi sëñ Abdou Khadre ba ni borom daaru sëriñ Moussa Ka nee na xam naa ni jëmmi ni di koy malaayika mooy Ceerno Faati wuute naag Moussa Ka bokk yi yéen murid yi nekk fii yëpp ku leen laajoon ni leen Serigne Touba 7 ans yi mu def Gabon day am ñuy wax naan 7 mois 7 jours 7 nangam déedéet 7 ans rek la Serigne bi ci téere bi maa ngi koy leeral mi ngi débarqué le 30 octobre 1895 la débarcadère bu Libreville muy octobre 1895 Serigne bi mi ngi embarqué le 2
le 30 octobre 1902 Port-Gentil muy Cap Lopez le 30 la fa embarqué ex Dakar le 11 sëriñ bi yéen ñii ku ma ci mën a wax ni ma kee moo daan toggal sëriñ bi li muy xewloo ndax sëriñ bi 5 ans yi mu def Mayumba fi ñu toll année bii muy 2026 yéen ku fa demoon bu la ab gabonais toggalee doo ko lekk Serigne Touba fan la daan xewloo Serigne Touba kat moo ko doon yoral gaalam yi nga xamante ni maa ngi koy wax ci téere bi tubaab bi nee na li leen jaaxal mooy su tàmbalee taw rek ci lu gaaw a gaaw lay fat gaal yi ci mbaar te gaal yi dafa diis te moom nee nañ boo ko posé woon matul 45 kilos nee nañ bu sewetee rek dafay génnewaat tàmbali di bind waaye juróom-ñaari at yooyee borom daaru daf cee barkeeloo benn bis boo xamante ni bii jëfi malaayika la muy ban bis boo demee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla nañ ko sunu borom fayal woote màggalu Touba 1979 ma ngay nettali bi Serigne Touba yónnee borom daarul Mouhty Ndar maa ngi koy leeral fii ndax AOF l'Afrique occidentale française a été créée par décret le 16 juin 1895 ñu fal gouverneur général muy lieutenant Chaudié ñu fal un fils de Marseille muy Louis Guillaume Mouhty né le 7 octobre 1857 à Marseille ñu def ko gouverneur du Sénégal que li am empêchement moom moo njëkk a joindre moom Mouhty conseil privé ba waru ko woon a woote ndax le gouverneur général moo am sañ-sañu woote conseil privé bi ñu créé AOF mu bind ay convocation juróom-ñaari colonie yi composé woon AOF muy Sénégal Mauritanie Soudan mooy Mali léegi Côte d'Ivoire Guinée-Conakry Haute-Volta mooy Burkina Faso léegi ak Dahomey muy Bénin ñu tànn fa ay kilifay diine yi envoyé leen ay convocation bi jëmoon ci sëriñ bi ma Abdou gàllankoor ko ba sëriñ bi jotu ci mu ñëw ni gouverneur gis nga te sëriñ si nga woo ñëpp danañ ñëw ba mu des Ahmadou Bamba du la wuy si ndax tegu la fenn sëriñ soosu bi ñu ñëwee ñu soumettre leen laïcité bi am fii loi yi ñoom ñu ni duñ ko signé ndax ay jullit lañu Mouhty ni leen bu ngeen ko signé wul am naa fi gaynde yu xiif yu nekk au jardin d'essai danaa leen boole ak gaynde yi tëj ñu daje ci seen biir ni kët bu nu boole gaynde xaru la ci nun sunu borom moo nu gën a jege sunu xol yi xam na ni lii buñ ko signé gëmunu ko kon nan ko signé te ñibbi ñu signé ko ñu bàyyi leen ñu dem ba ñu demee nag gouverneur maire daal di wut un détachement boo xamante ni l'administrateur de Saint-Louis le clerc moo ko jiite ni ko demal Mbacké Bari ngir jëli Cheikh Ahmadou Bamba bi ko sëñ bi yëgee ci la bind leetar jox ko borom Daaru Mouhty ni ko boo demee sa loxo ak loxol gouverneur ci gàttal borom daaru ba mu demee wax ak gouverneur ci fulla ak fayda mu ni ko am na détachement bu ma envoyé woon pour ñu dem arrêté ci sëñ bi dana leen envoyé un télégraphe fu mu leen fekk danañu fa campé ba heure bi nga ma wax sëñ Blaat nee na borom daaru mu di ko fas yàlla daal di jël saxaar ci suba ak ajjuma gi wàcc Ndar jaar kër sëñ Omar ñaan nguñure ni ko damaa soxla fas woo xamante ni du tële sëñ Omar ñaan ni ko fas wi ci wanag bi day yafalum yetti at a ngi ci waxuma la tële waaye tërëf du ko def ndax borom daaru jox nañ ko fa ndéego déedéet mu takk fas wi tisbaar 14 heures soo demee ci rapport bi l'administrateur de Saint-Louis def le clerc mi ngi wax naan Ibra Fati le frère du marabout arriva à mon campement vers 2 heures de l'après-midi ba borom daaru Mouhty ñëwee ñu waxante la ñu wax mu doon ko jéem a tiital te sottiwut mu boole ko ak ma Abdou ak Ahmadou Ndiaye ngir ñu ànd dem Mbacké Bari ba ñu demee ba timis jot ma Abdou ni borom daaru nan fanaan ba suba dama gëmmentu ngir bëgg li mu wax leñ borom daaru ni ko déedéet mun du ma fanaan man damay dem mu ni koon ànd ak Ahmadou Ndiaye Cheikh Abdoulaat nee na ba ñu génnee Ahmadou Ndiaye dafa dàq aw fasam ni faraj ci gàcc bi borom daaru xamatut yoon wi
waaye moom Bamba ko jàngal alquran ak xam-xam jàng ak liggéey la boole wa ba am ndam la ko sëriñ bi jàngal da caa boole xam-xamu astrologie muy ilmu falak wala ilmu nujoom ci biddiw yi ci la borom Daaru Mouhty tegtalu bi muy egsi Mbakke Bari sëñ laat nee na léeg-léeg sëñ bi ni ndax Cerno egsi na bi sëñ bi jullee ba noppi ci la borom Daaru Mouhty egsi sëñ laat nee na sëñ bi daf koo lëng ñu ànd dox jëm ca kër ga ba ñëwee ba ci buntu kër gi Sëriñ Tuubaa tudd yàlla ca kaw ni ko Cerno mu ni ko Mbakke mu ni ko sunu borom xamaloon na ma ni sama duggaat ci biir kër gi dafa xaraam kon nañ ma dajaleel bagage yi ma dem borom daaru ajjuma la xëyee Ndar ndekkiwut añut réerut ba ci fajar si la egsi te ba mu ñëwee tàggatoo ak sëriñ bi la def mu bàyyee ko njaboot gi jëlee naa Cheikh Abdoul Khoudous Mbakke mu ne ma sëñ Fallou de nee na ma booba maa ngi toll ci sóoratu Anfal ma ne sëñ Abdou sëñ Fallou de kon booba mel na ni mi ngi bëgg a wàcc mu ne ma déedéet ndax ba ci nun ñi Baqara la naan tàmbale Ali Imran ba Naasi léegi la ñuy tàmbalee Naasi jëm ca kaw mu ne ma foofu de am na lu ma fa sëñ Fallou nettali nee na ma sëñ bi mu tàggatoo ak borom daaru ba war fas wi dafa am der bu mu fàtte ci kër gi nee na mu ëyyi borom daaru ni ko indil ma der bi nee na bi mu demee jël der bi bokk ko di ñukk di daw sëñ Fallou nee na maag Cheikh Moustapha ñu naan xoolal Baye Ibra ngay daw booba Baye Ibra lañ koy wooyee kon juróom-ñaari ati sëñ boobu nga xam ne musta xéewlu musta naan ndax kenn du ko seere sëñ bi bindu ko tubaab bi binduñu ko waaye borom daaru bisub àjjuma boobu di fukki fan ak juróom-ñaar ci safar muy buñ ne suba la màggaluk Tuuba nee naa leen daal fa taqaloo waaye kon nun waa Daaru Mouhty war na nuy màggal bis boobu maa ngi doon wax ni sama maam bi sëñ bi di tàggoog borom Daaru Mouhty da daal di sukk ci sëñ bi la jébbalu woon de waaye dafa sukk tàllal ay loxoom borom Daaru Mouhty di ko aslamtu nafsi boo demee ci marché ba moom la sëñ Moussa Ka di wax ni bisub keroog la ko sayar shahidu jébbal mbiram fa bari mooy shahid texeeg murid yi la turam way seere moo njëkk a jébbalu keroog fa bari ma sayar moomu moo jur bàcc si li mi ma jur Abdou Khoudous mi topp ci man ki topp ci moom tey jigéen sama bàyyi nga ko tuddee bayti muy barab ba borom Daaru Mouhty tëdd sama maam ma sayar bi borom Daaru Mouhty wàccee ab liggéey 1943 dafa ne du tiim borom Daaru mukk ci biir suuf dafa gàddu mbubbam dem Ndakaaru moo sanc fi ñuy wax Taïba Grand Dakar 17 ans yi nga borom Daaru Mouhty jiitoo daana màggal ci ba Touba waaye ba léegi tiimul borom Daaru Mouhty ci suuf kon nag nit ku ne la nga nàmp moom ngay tokkamtiku te man Cerno laa nàmp kon waxtaan wi fi ni ma ko bëgg a def mooy man xamatuma lu may wax ndax sama waaw diggante sëriñ bi sa waay wax na ci lu yaatu waaye am na ci bokk yi ñoo xam ne am na fu ñu bëggoon ñu laal ko te laaluñu ko moo tax dama bëgg a tënk loo xam ne kuy jëfandikoo xelam rek di nga xam diggante sëñ bi ak borom daaru bu ma noppee nag ñu jox kàddu yi ku ci am laaj boo bëggoon na laaj nga laaj ko moo tax dana gàttal kàddu yi sëñ Abdou maanaam borom Daaru Mouhty ku fi nekk tey jëfandikoo xelam day yomb lool ñu wax la digganteem ak Serigne Touba ndax wax nga léegi ni sëñ Moussa Ka moo ni Bamba ko yar yor ko ci waxtu chixari te musta tàggoog moom li wax til kibari lii mbir nag mooy waxtu chixari muy maa ngi jégglu ci waxin bi ñu doonee ay tuut tànk ci zahir mboorum sëriñ bi muy histoire sëriñ bi soo ko tàmbalee fi mu doon wax ca Saalum bi mu feeñee seen waajur jóge fa sanc Pataar jóge fa sanc Mbakke Kajoor Cerno rek ngay dégg ak sëñ bi Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam Bamba ko yar yor ko ci waxtu chixari te mës a tàggoog moom li waxtil kibri mësula juyoog ndigalul Cheikh Bamba mësula fanaan fu dul fa suuf fa der ba buy dem mu yor satala ba ak daram ba ak déeri ba ak daaja di saf laram ba demoon nañ bañ ni kii kat jaamub sëriñ Mbaye ñu ni déedéet ñoo bokk waajur wu góor de waaye waajuram bu jigéen day ab taara kon bi ko sëñ bi yar li mu ko njëkk a tere daf ko ni
bu ñuy tere góor ngir mu dugg ci néegub jigéen néegu waajuram a tax ñuy wax borom Daaru Mouhty musta dugg ci néeg soxna Faat Isa Jóob musula juum ba tabbi néeg maam Faati ngir bëgg a lekk mbaa mu naan laayaat ndax tout tànk bu bëggee xewlu wala mu naan war naa mën a dugg ci néeg waajuram waaye Serigne Touba moo ko tere woon li nga doon wax léegi bi ñu ñëwee Pataar wogg yi nga doon wax yi mu daan defar moom soxna Faat Isa Jóob di fekk sëñ bi ci àll bi sëñ Moussa Ka nee na lan la ko Serigne Touba wax loo mën a gis te ëllëg ak booba añub liggéeyub soxna Faati Jóoba yow buñ demee yow mal xiyaam ngay dog a añ tekku la xab sax dana xab te dana gañ bisub keroog yow rekk fay takki médaille yaay def ma toog maag sama ndey ak sama baay ku la fa neex mu sowe yaa am sowe taas fi zahirin wa batinin yaa jara taas mu ni nag maam Thierno ne ku ma wonul Cheikh Bamba yow mal xiyaam du ngeen nuyoo fa bar du sama yox waaye waxi sëñ Moussa Ka kon li ko dalee Saalum ba Mbàkke Kajoor budul ñetti téere yañ joxoon sëriñ bi tam war caa fay ñetti dërëm sëriñ Masamba Diop Sam la woo mu ànd ak moom ak borom Daaru Mouhty ñuy wër réew mi te booba dàll yu ñu sol sax amuñu ko ngir bëgg am ñetti dërëm te bañ ko wëree wër amuñu ko ba ñëwee soxna Faat Isa Diop moo leen jox ñetti dërëm gis naa ci mbindum sëñ Mouhamadou Lamine Diop def na am nusatul mubaraka la muy nettali mu ni sëriñ bi mu nekkee ak waajuram di ko liggéey waajuram bi mu ñëwee Pataar borom xam-xam la woon xaadi la woon joj da daan atte sëñ Moussa Ka nee na moom sëñ Mor Anta Sali mboolem Kajoor jiital ko def ko xaadi moo raw ku teew ak ku dem ak kuy maal sëñ Mouhamadou Lamine Diop nee na loolu taxoon na ceddo yeeg jaraaf yeeg yépp ku ca rey aw nag wala yooyu da ngay jël ndawal indi ci kër gi mu ni am na bis sëriñ bi woo borom Daaru Ceerno ba mu ñëw mu ni ko demal ci sa waajur boo demee nee ko nanu fàggul lu nu xewloo lu jëm ci reer yow nag kër gu mag ga bu fa reere sëñ Mouhamadou Lamine Diop nee na ba ñu demee soxna Faati Isa Diop cere ju wow aslëf ci cere ju wow lañ fa fekk mu jox ko borom Daaru mu indil ko sëriñ bi ni ko nag lii maag yow ci la nuy reer waaye njël lu mag la moom doo ci xewloo kon Ceerno sëriñ bi ñoom ngay dégg ba bi seen waajur wàccee ab liggéey wooteegul yoon wi waaye li lay wax ni li mu waxoon léegi ni fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askano ca Mbàkke Balla mooy keroog miraas ma Bamba naa leen Ceerno mooy sama wàll bu amee ma doy ma man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maam Ceerno doy na ma man doy naa ko bu wenn xeetu kokki mbaa wow Mbàkke taxaw fi naa sa Mbàkke dem ma Mbàkke sëriñ bi def leen ni sunu waajur li mu fi bàyyi Ceerno mi moo ci sama wàll sunu waajur li mu fi bàyyi man bi maa ci wàllu Ceerno li ñu waroon a am ci miraas mi delloowaat naa leen ko am na fu sëñ Moussa di wax ni sëñ bi def leen ni tey Ceerno séddoo na ma séddoo naa ko séddalee leen sunu wàll delloo naa ko mu ni nag keroog la Ceerno yeesalaat njëbbal ga booleeg keroog la Ceerno yeesalaat njëbbal ga fedd li booleeg la wéen ca ndaw ga keroog la jaay bokk ga ak xam-xam ba jënd ak murit saadex wali si am la Cheikh Mamadou Fadel def ca Ceen Jolof borom Daaru ko njëkk a def ci yoonu murit loolu nag ba fa bari ñooñ sëñ bi def ni Ceerno la séddoo ak kaamil bi waaye loolu njuumte la ndax kaamil bi sëñ bi mënu ko woon a yor ndax kaamilu mag moom la bi fi waajuram jógee sëñ Mbàkke Ibra di sëñ Mbàkke Kajoor di seen waajur moom la ñu jox kaamil ba en 1908 mu wàcc ab liggéey ñu jël kaamil ba jox ko magi mag di sëñ Mor Jaara bi sëñ Mor Jaara wàccee ab liggéey 1921 su ma juumul ci la ñu indil kaamil bi sëriñ bi ca njaareem sëriñ bi ni leen dem leen yëtal ma kaamil bi Ceerno borom Daaru la ko dénkoon gis naa nga koy bind boole na ko keroog mbubbum barkeelu ni ku ko jàng sol ko daal di kiilu maam Ceerno ne su ma masaa sol mbuma damay nangu ba summi mbuma mu ne nag xam naa ku toj mbuba fasee ko banque yàlla ite nii ma sol ko ndax ma fenk mbubu ma le 9 novembre 1982 bi sëñ Modaw Balla fekkee borom Daaru bayti moom la ñu suturaale
mbubb ma sa waaye ngi naa ma def ngeen nu mu tuddati waaye bu ñu ko fi bàyyi woon day dem ba indi jafe-jafe rek kon li may wax ni danaa tànn ay poñ yoo xamante ni ku ko déglu di nga xam diggante Serigne Touba ak borom Darou Mouhty kere bi nga xamante ni Cheikh Moustapha al Karim yebal na sëñ Ablaye Diop lew na jox ko otoom le 19 juillet 1927 ni ko boo demee neel Mbaye Thierno Serigne bi nee na nañu daje Touba ba mu ñëwee borom Darou sëñ Makhtar Samba Diop la àndal Serigne Bassirou Anta Niang yàlla na sunu borom yokk ay leeram nee na ma keroog am na ak xànc kooku mooy sëñ bi borom Darou Mouhty nekkee Darou Salaam Thierno yoroon njaboot ga ak daara ja di jiite jàkka ja di jàngal doom bi sëriñ bi gisee Touba pàkk bi moom ko woloo ba mu ñëwee daf ko won ni ko fii de mooy sama barab boobu buum amul borom Daaru dafa dem ci ak garabu ko ngigis xànc ca ngigis ya di ko faste ba mat ak buum mu teg ko ca béb ga teg fi ko sëriñ bi wax daal di fay def ay xamtu moo tax keroog boo dégloo sëñ Cheikh Fatak ko Diop bi mu ñëwee fekk fa sëñ Mbàkke Busoom ak ñooñu dañ ko ni lu la sëñ bi waxoon mu daal di génne xànc ga teg ko fa mu ko tegoon ñotti ko ba fi ko sëñ bi waxoon mu ni leen fii de newoon na alxuraan la fii dëkkaaleel ba ñu ko seetee fa la ñu fekk xamtu yam fa defoon foofe mooy tey fee mu tëdd ca barab ba ñu noppee nga xam ni ba ñuy dellu njaareem booba tisbaar jot na mu nekk fa ba le 25 juillet 1927 ci le gouverneur garde officiellement def sëñ Modou Moustapha le premier khalife général des Mourides waaye ba nga xamante ni bii toppatoo na yëpp ba woote bi ba mu woote woon Darou Khoudoss bi mu ñëwee Darou Mouhty yittey boppam ñi mu njëkk a am takk aw fas dañu mag ñi tey ji ba may Thierno ba de léegi de tey laa mas a takk aw fas war ko ngir sama yittey bopp waaye lu ko jiite rek su ma takkee fas yittey sëñ Touba fi may daaneele nag ndax question réponse yi laa gën a yàkkamti mooy li ma leen wax ni li ma tànn su ma ko waxee ñiy jëfandikoo seen xel danañu xam suñ doon def classement bi nan lay demee mooy dafa am lu ma bëggoon a fàtte mooy lii sëñ Abdou sëñ Abdou ah waaw ci loolu ci laa ne woon maanaam li ma tudd lépp ci waxtu chixer yi la mais doo dégg lu may sëriñ bi ak Thierno waaye dafa am lu sëñ Abdou Khadre waxoon léegi ci lu sëñ Fallou waxoon sëñ Fallou dafa waxoon ni suñu Mbaye Thierno daf noo jàngal bañ ne ar mu yarnu bañ ni nër am na gars yi sax dañ ci yokk ni mu yeenu bañ ni jar waaye loolee mu wax moom Serigne Fallou Cheikh Mamadou Lamine Bara dafa am xasida gu mu bind am ci bayit woo xam ne bayit wu ma saf la Cheikh Mamadou Lamine dafa bind wax xasida la gu mu def ci borom Darou Mouhty juróom benn bayit la waaye def ci tallahi lawlaahu la nusa sawil xadbi walam nakun nafasul qurani fi shikhari Cheikh Mamadou Lamine Bara dafa giñ ci sunu borom ni giñ naa ci yàlla ni budul woon moom kan sunu baay Thierno du nu nekk di boroomi teggin te it du nu mokkal alxuraan ci sunu ndaw kon moonu yar moonu jàngal alxuraan loolu waxi Cheikh Mamadou Lamine Bara la mais bi mu feeñee en 1891 ci Touba sëriñ bi yeewi mag ñi ni leen li ngeen fi doon wut kët gan gi indaaleel na leen ko mu yeewi mag ñi ñu dem borom Darou Mouhty moom mu yeewi ko ni ko nag da ngay toog ber sa kërug bopp di liggéeyal sa bopp sëñ Abdou Khoudoss nee na ma waajuram borom Darou Mouhty nee na ko sëñ bi yeewi na ma lu dul benn du ñaar wax na ma ko ma dégg bind na ko jox ma waaye su ma waxee ma ne ko yaa ma njëkkoon a xëy te wàccoo kon du ma xëy kon du ma wàcc yaa ma njëkk a xëy te wàccoo kon du ma wàcc sëriñ bi li mu ko wax ni ko beral sa kër sëñ Moussa Ka da koy woy dafa wax ni ca mooma at la ko digal mu am kër te amuloon sax nekk te dëkke kër boo lay wax ak Cheikh Bamba naa ko man dey fetel jihaad rekk ma doy su doon doy
daam naa ko loo yëngal soxub jihaad la te foo taxaw may sëngi wër la aar la sëngi mooy maa lay blende wër la te di nga jekki ba junneeku tànk ñoo yem fi yow sallaahu dootoo banque may naa la ngay dund ba waxtu wu la soob deesu la seet si doo fi tàggoog lu la soob borom Daaru Mouhty dund na juróom-ñetti fukki at am soj mi ko yóbbu juróom-ñeenti fan la ko tëdd yor-yorub alxames di ñaar fukki fan ak ñeent ci aw baraxlu la ko sëñ Modou aw Balla xëy si ci néeg bi nga xam ne moom la ñu defoon daaray kaamil te léegi ñu denc fa sëñ Moussa Absa bi mu ñëwee mu ni ko tàngalal ma attaaya borom daar sëñ Modou aw Balla di ko tàngalal di ko xool ni ko sëriñ bi de dem na maam Cheikh Anta dem na di ko libal sëñ Massamba dem na fi mu toll de yow yaa fi des yow la ñuy xoole sëñ bi waaye yow kat sëñ bi moo la ne woon may naa la ngay dund ba waxtu wala soob borom Daaru Mouhty ni ko bu ma soobatul nag ni ko Modou mu ni ko Mbakke mu ni ko dinaa la defal li yées ci ab noon mooy fekke ak tal dal di tudd yàlla room gu tedd nga yéeg jëm ci boromam yor yorub alxames di ñaar fukki fan janta ngi jooy Mame Thierno Birahima weere ngi jooy laylan ba daa bayima ca moomaat sunu weeru kor wa jooy na fi nun korom na tawba soom na ok maa ngi jéglu bayit woowu mu toll marché sëñ Moussa Ka bi da ngay déggu bayit ca moomaat sunu weeru kor wa jooy na fi la wun keroog nde taw ba sóob na xëy na boo ko déggee doo xam lu mu ci jublu borom Daaru Mouhty moo daan jiite naa fi alxuraan yi ci jàkka ji ñaar fukki fan ak ñeent ci aw barax lu la dem alxames ci ba mu dellu see di benn fan ci koor ga waxtu wa mu daan jiite naafile ga ba mu jotee keroog dafa taw Daaru Mouhty taw boo xamante ni kenn naafilewul mbaa ci biir néeg ngay naafila taw booba ba léegi tawaatu ko Daaru Mouhty sëñ Moussa Ka nag ni weeru koor wa moo doon jooy borom Daaru Mouhty moo doon taw boobe mu doon taw kon maa ngi jégalu bu baax a baax. jërëjëf Baye Mbaye yàlla na sunu boroom ci mbaaxug sëriñ bi mbaaxug maam Ibrahima Faati boroom daaru ci seen barke yàlla na sa boroom yokk lawu fan yokk wér gi ak kàttan gi ak man gi ba mbooleem liggéey yi ngay liggéeyal sëriñ bi nga gën koo man noo ngi la koy ñaanal bu baax te yéene na la ko lool ndax njariñal kese nga noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Abdou Khadre ci taxawaay ak kàddu yu am solo yi nga xam ni moom la ubbee ndax nag mbir moom lépp ci njëlbeen ga la ni mu ko ubbee rek noonee la ko sëriñ Mbaye Gueye tëjee muy miskul xitaam kon dafay mel ne li ñu cëraloon sëñ Abdou Khadre ci fanweeri minute sëñ Baye Mbaye Gueye ci fanweer ak juróom ñu waxoon ni danañ ci yokk fukki minute ak juróom simili ak juróom ngir laaj yi nga xam ni du ñàkk dana toq ci xelum ñenn ci mbooloo mi ci waxtaan mu mel ne dégg naa sama baay Murtada Mbuub léegi mu am lu mu doon junju ci ab laaj xëy na kon daal day mel ne tey am nañ bind jàpp naa ni su ma ko doon tënk dama naan am nañ bind bi mooy maanaam taxawu Serigne Touba maa ko toll na Serigne Touba nga taxawu ko daal ci li mu bëgg waaye aaral Serigne Touba njariñ aaral Serigne Touba njabootam ñaareelu bind bi nga xam ne jàpp naa ko ci waaye itam sàmmal ko ak tatagalal ko li nga xam ni moom la fi bàyyi day mel ne loolu mooy li nga xam ni moom laa mën a jëlee ab bind ci Mame Thierno maanaam di ko dawloo kon man murit bi ndax Baye Mbaye Gueye wax na ko sëñ Abdou Khadre itam wax na ko nee na moom mooy prototype bi nga xam ni moom la sëriñ bi bëggoon kon bind bi nga yóbbuloo rek mooy ni kon man bis nekk tey danaa fas yéene fu ma geesoo fu
fu ma taxawee wala ma toog ma dem wala ma def yëngu gu ma mën a am rek naay nekk di taxawu sëriñ bi ci lim ma fi bàyyil ci ndono di ko aaral lim fi bàyyi muy ñaari mbir man dama naan njabootu sëñ Touba gi waaye itam dama naan message bi sëñ Touba bàyyi te njaboot gi kon dafa am njaboot gu goo xam ni xëy na mooy njaboot gu gën a xat waaye njaboot gu mag gi mooy murit gi rek d'une manière générale kon nañ fas yéene dawloo yooyu mooy taxawu ak taawu njàngalem sëriñ bi waaye sàmmal leen njaboot gi kon day mel ne laaj buñ ko amee rek dañuy jox Baye Mbaye Gueye mu daal di tontu ci laaj yooyu bu nekkee itam amul ñu jox ko mu daaneel kàddu gi ñu tënk ba beneen yoon xëy na. asalaamaaleykum maa ngi ziar bu baax di jégalu bu baax ci kàddu gi di sant bu baax sëñ Mbaye ci qualité exposé bi am na solo lool di ko ñaanal bu baax suñu borom wéral jëmm gi bu baax a baax. laaj bi ma doon laaj sëñ Mbaye dafa mel ni ci exposé bi dama dégg mu mel ni loo am da doon junj ci di sëñ Moussa Ka wax ne Mame Thierno jëmmi nit ji koy malaaka xëy na maa toppal exposé waaye dafa mel ni dafa am loo bëggoon leeral foofu dafa mel ni jotoo cee ak jotoo koo leeral ndax yaa ngi junj sëñ Touba bi mu nekkee woon ci exil bi ak mel ni li mu doon jànkonteel ci ay difficulté mu mel ni nag dafa am lu sëñ Moussa Ka waxaat ci marché bi dama xamul ndax lu mel noonu junj ndax mi ngi naan Bamba ne woon bu Ceerno daan li kaam lu fa daarul ma naan maa nga toog di laablu man Bamba itam su may li xam bay xabar Ceerno ma daan maamoon ñi ñaaray mbër te boobu Cheikh Bamba nga woon Konakiri te Ceerno daawu koo xamal Manakiri dama xamul ndax loolu nga bëggoon junj foofu la. sëñ Mbaye daa mel ni leer na laaj bi waaw kay baax na. waaw Bamba ni woon bu Ceerno daal li xaamlu fa daarul manaan maa ngi toog di laablu man Bamba it su may li xaam bay kàbbar Ceerno ma daa maamoomu ñi ñaari mbër loolu day wane ni ñoom ñaar daawuñu umpante ci baatin defe naa dañ doon communiquer par télépathie ana ñu jàng nasaraan ndax noonu la par télépathie lañ doon communiquer seen diggante ndax def naa sëñ Abdou Khadre wax na ko borom Daarul Mouhty waxtaan wi sax xamante ni sëñ Masamba la ko sëñ Touba waxoon te sëñ Moussa Ka nettali ko ca biir waxtaan wa sëñ Moussa nee na sëriñ bi nee na yéem naa ko ngir suma gisul man Bamba lu tee mu xam saak jublu ngir yoneen ba kon seen diggante jarul woon ñuy bokk benn jataay ngir borom daaru xam li ko sëriñ bi bëgg a wax ndax sëñ Moussa Saliou ñu ngi koy fàttaliku xam naa moom la ñuy daaneele da nga nettileem boobu muy lettre boobu ñu bindoon wax ni sëriñ bi nekkatul loolu tam erreur da cee am dafa am ñu bari ñoo xamante ni def naa indi naa ko ci téere borom daaru bi naan tubaab yi ñoo bindoonub lettre mais déedéet tubaab yi ñu musuñoo yóbbu Gabon nit ba mu faatu ñu bind ay bokkam ñi nekkoon fii ceddo yi ñoo defoon ay pexe ngir bëgg borom daaru tasaare njaboot gi moo taxoon ñu bind ab lettre ni tubaab yee ko joxe nee nañu Ceerno na tasaare njaboot gi ngir sëñ bi nekkatul soxna Faat Isa Diop moo ko xamal ni ko sëñ bi moo ma ni woon moo may nungu ci bàmmeel te man maa ngi nii di wax ak yow kon li ñu wax nekkul dégg nga sëñ Moussa Sall mu ni sa soxna sax daf ko ni tey boo ko sàkkoo gis di nga ko gis bañ ni ña ko jege woon dégg nañu borom Daaru Muxti di waxante ak Serigne Touba ku mën a jël nit jël sa loxo teg ca bopp ba sol ko alxuraan mu mokkal ko loolu du jafe-jafe ci yow ñoom moom seen diggante mbir la moo xamante ni bii daal neexuta lijjanti ci fañ co mën a toll ci ab gis loolu mooy Bamba ni woon su Ceerno daal li xaamlu ndax ba mu nekkee Gabon ba mu nekkee Gànnaar naari nattu nañu sëñ bi façon nattu bu ne dañu dajale woon ay laaj
laaj yu loxo yu jafe ni kawri bi bu ñëwee danañ ko laaj yii mais bi ñëwee ci sëñ bi wax ko daf leen ni dem leen Daarul Manaan sama taalibe nga fa Ibra Fati bu ngeen demee ngeen laaj ko laaj yi laaj yu bari la waaye ba ñëwee Daaru Manaan fa ñu fekk borom daaru fa la leen tonto laaj yépp te jëliwul ab téere jógul fa mu nekk moom la sëñ Moussa Ka di wax ni ku weddi laajal naari waa daymaan ya seen gag ba jàlloon jukk mooy fleuve Sénégal seen gag ba jàlloon jukk ñëw Soodaan Bamba ni Mame Thierno na leen gàgganti man Bamba bis penc ba laay lijjanti keroog la Mame Thierno lijjanti naar ya tasaare maanaa ya te laalul mool ya laalul benn téere am na ca benn laaj boobu dañoo ñëw ni ko daal dañoo bëggoon a xam koo xamante ni dafa ñor yaari kanamu góor ak kanamu jigéen léegi bu waajuram faatoo bu ñuy miraas ndax cërub góor lay donn wala cërub jigéen borom Daaru Muxti ni bu ngeen demee da ngeen koy tuurloo ndox bu ko tuuree ca kanamu góor ga ngeen xam ni waa cërub góor lay am bu dee ca kanamu jigéen ga ngeen xam ni cërub jigéen lay am loolu benn la ca laajte rek damay bañ a guddal leer naa jërëjëf muy ban Mbacke Bari lu ma ci waxoon déet Mbacke Bari moom sëñ bi damay bañ a yàq waxtaan bi moom la ci amoon solo wax naa ko mooy tàggatoo ba loolu moom mënuma ko supporter jërëjëf maa ngi jégalu macha allah jërëjëf kon xam naa foofu la ñuy daanalee kàddu gi rek bu ko defee santaat bu baax sëñ Mbaye Gueye SYLL waaw moom day yëkkati ak kàddu gu daaneel rek xëy na kon dama lay bàyyi rek ndax nga tënk li nga bëgg tënk bu ko defee ñu waaw kàddu gi day dafa am lu may yelwaan mbokk yii mu jëm ci téere yii ndax téere bii tukkib géej gi dañ cee dugal 84 Serigne Ahmadou Bamba numéro 4 ndawalu këlbu sàngara ak nangam ak yu bare yu ci bokk loolu leen dindi nañ ko ba mu set wecc te teg ko ci ay preuve ndax archive yooyu Serigne bi Gabon moom mën naa wax ni fii rek la nekk ba loola jàllee Serigne bi mu jógee Gabon bi mu ñëwee Sénégal fekk na mu dëggaloon borom daaru mu sañ ci Daarul Manaan Serigne bi mi ngi ñëw Daarul Manaan le 26 janvier 1903 ñeenti weer ak fukki fan ak juróom-ñaar la fa def ñu jële ko fa yóbbu ko gànnaar téere bi nag li ci nekk ci ay archive am na mbokku taalibi moom nee na ma le ministre de l'éducation nationale waroon na cee commandé ngir gone yi jàng ko ndax 7 ans Gabon yi li fi nekk ci ay dossier ay document fukkam maanaam sëñ bi tubaab yi bañ ko yóbbu xamuñu ko woon moo tax bateau bi ko doon yóbbu kenn manifesté wu ko ci waaye bateau bi ko delloo si le 11 novembre soo demee ci journal officiel bi génnoon ci le 15 novembre 1902 da nga fekk sëriñ bi ñu manifesté ko ci bateau ba bi mu ñibbisee ñu xam ko nag moo tax lu mu def bind nañ ko le séjour du Cheikh Ahmadou Bamba à Darou 1903 li ci nekk ci ay documents kenn xamut lu mu toll ndax booba dem nañu ba xam ki ñu seqal mooy kan mooy bii mooy dunduk borom Daaru Mouhty moom li ma doon wax ak lu ci waay soxla rek mi ngi fi li tax may yalwaan nag ngir ngeen jàppale ma ci wëlis bi ma yor diis ne te wéruma te bu ko mbokk yi wàcc weccikuwul su ma ko naree delloo Paris dana kiimaane lool kon nag maa ngi ñaan ci dara ji Serigne Touba képp ku ci wecceeku yàlla na nga làq ngërëmul Serigne Touba képp ku ci wecceeku magal gi yàlla na ko fekk ay ati at moom daal ku ci wecceeku ne la wóor ni jàppale nga ma maa ngi jéggalu bu baax a baax jërëjëf Baye Mbaye Gueye kon noonu ko waxee woon rek noo ngi wàcce kàddu gi di santaat bu baax a baax ci taxawaay bi di ñaan saa borom barkeel liggéey bi te lépp lees fi def rek ci lu baax suñu borom nangu ko te defal ñu ko addiyee Serigne Touba addiyee Mame Thierno ndaamal Darou wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdu bihi hajata kulli muslimi soppul ku daa parano se mbaa kuy seefar ngëmam gu mat gaa waraloon liimaan jaa dëggal gu mat gaa waraloon tawhiid jaa sarihatoom jaa waraloon lislaam jaa haqiqatoom jaa waraloon lisaan jaa